ciar na len monsieur le ministre birem sou lay djop ma nga lay nuyu dou la ciaré bu baax dila wax ni li nga wax dem d'accord nañ ci total ak yow parce que amul tax duñ def suñu xaliss bi nak du ñu yobbu ci ay lamb du ko fa yak wala ay soirée wala ay saba wala ay tan bir wala ay yama neex régime bi fi nekkon lolo len fi jëlé jël allo sénégal diko basar basaré melni gatti tiaf lamb apportirul dara sénégal football diko lamb taxul am rew am développement qatar amuñu arena national te japp ad ñoy go développé kon lamb lu mu apporter sénégal du agression bari sacci ba ngay neumay gis lamb am agressé sacci di li fi jambu rek mo and mo fi violation la fi lamb di indi c'est mal mané juk arena national dañ ko war sax def ko ap entreprise daw ñu liggéey gi sama lamb inter ngi nit la intérêt manam ñaari mbeuri intérêt promoteur bi ak intérêt déwal ya xam bu yéré rek dog mu dox loolu ci bañ ñu troisièmement ay affaire de grand théâtre tri la soirée mi ñeu ko digi ni xaalif sénégal ay millions def ko mo fi do xaalif bu lew bu lewon duñ ko passer passer rek ñak jaruñu kenn du ko passer passer rek deug deug monsieur le ministre ñu ñoo d'accord ci yow li nga wax dem bu la gën tuddé soirée bu la gën tuddé lamb bu la gën tuddé marché bu la gën tuddé tan beur bu la gën tuddé sabar lu lay tuddé rek delo ko taxaj waaw tapale jeex na tuddé ay nit ni suñu alal lo da fay jeex ñak jaruñu rek man ko ñak jaruñu rek waaw tambar bu ci am limay am ba pare trahir ma fiar war population bi dañuy war population bi rek lañ fi nekké sen bop rek lañ fi nekkal sen bop rek agression di fekk ay jigen yu ligay ñuy nangu sen alal di dem dafa yo